أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal xàq te di leen baalu xàq tey ñaan yàlla boo nañu jëggal di nuyu mboolem koo xamante ni si yaa ngi seetaan sunu vidéo di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla gën koo yàggal lool gën koo sàmm gën koo aar ñu gën fee yàgg lool ak mboolem taalibe yi ak njabootu Serigne Touba gi du nuyu waa seen bi nga xam ne ñooy waa Ridda TV di nuyu Serigne Ngagne Dieng Serigne suñu Issa Dieng la di nuyu suñu Cheikh Nassam moom itam di am contentement bu baax a baax ci jëf ju rëy ji nga xamante ne si ñu ngi koy jëf lii nag nekk émission boo xamante ni si ñu ngi tudd Manaafi'ul Muslim Manaafi'ul Muslim nag bu ñu ko waxee li muy tekki mooy njëriñal jullit ñi kon tey lañ koy doog a tàmbali di ñaan yàlla nag dañu cee ngërëmal Serigne Touba Serigne si wax naa nag bi ma ko waxee ma ne kon ñu fas yéene tàmbali waxtaane Serigne Touba rek maanaam barkeeloo ko di ñaan yàlla dagg si ay ngërëm yoo xamante ne ngërëm yu bare bare la doon barke Cheikhul Khadim mu mel ni ñoo ngi fii Touba Darou Manane bis bii nekk bisu alxames di ñaar fukki fan ak ñeent ci diggu Tabaski 1441 waaye dëppoo 16 juillet 2020 kon ñu ngi fii ci Touba loolu mat naa jàllale na wale ngir keneen jëmm jamono ñu nekk ci ndorteel nawet di ñaan yàlla barkeel lépp ci barkeel Seexul Xadiim ci nawet boobu nag keneen ni tàmbalee fas yéene dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi ndax wax na ne Serigne Touba de bi muy nekk Jurbel dafa am bis bët seet bu ñu ko waxee nag mooy taw boo xam ne taw bu bëree bëri la ba suuf si tooy xam ne baykat yi maanaam bu ñu xëyee dañuy dem ji mais nag njaareem mos naa taw bu bëri maanaam bët seet di nit ñi xëyee ñëpp dem ca tool ya maanaam ñëpp tasaaroo dem ca tool ya bi sëriñ bi xëyee gisul kenn mu laajte nit ñi ñooy dem ca tool ya ba ngoon jotee ba nit ñi wàccee mu leen xanaa xamoo leen ne man maa gën ceebu man Serigne Touba man maa gën am ceebu nag bu ñu waxee mooy ay taw yu bëree bëri bare Sëriñ Massamba Mbàkke nga xam ne Sëriñ Massamba da ceebu lañ ko tuddee ràpp Serigne Touba la ci mag ñëwee bokkoon bët mas naa séeb bi moom itam mu ñëw ci sëriñ bi ne ko sëriñ bi de bàqatooy na damaa bëggoon nga ñaanal fere yi maanaam fere yi bu ñu ko waxee moom mooy taalibe yi ko damaa bëggoon nga ñaanal fere yi Sëriñ Touba ne ko Massamba bàq ñaar la bàq bi bàyyi ko ci asamaan ak bàq bi bàyyi ko ci suuf bàq bàyyi ko asamaan ak bàq bi bàyyi ko ci man ne ko bàq bàyyi ko ci asamaan si day tàmbalee penku ba sow fépp tooy xipp waaye boo jiyee mën naa yàqu waaye man may bàq bi nga xamante ne si ku ci ji sëm ji du yàqu adduna ak àllaaxira mooy bàq bi nga xamante ne si ku ci ji sëm njiwu du yàqu adduna ak àllaaxira kon loolu lu kawe kawe la kon mbokk yi nañ leen ji ci Serigne Touba nañ leen ji ci Serigne Touba mooy bàq bi nga xamante ne si du yàqu moom tey Cheikh Ahmadou Bamba mooy àjjana kon nañ fexe ba gëm sëriñ bi wóolu ko ndax sëriñ bi ku nekk ci biiram rek da ngay dund àjjana te li firndeel li mooy sëriñ bi dafa tolloon ay jamono yoo xamante ni si xéewal gi daa bari woon lool tasaaroo ci taalibe yi ba mu xaw koo jaaxal neen mu laaj ko saa borom ne ko yow yaa ko bind yaa ni aadani jannaati adnin tajri min tahtiha al anhar maaxil xijr sëriñ bi ne ko ndax mën naa koo fa saa borom bi subhanahu wa taala ne ko déedéet Sëriñ Tuubaa daal di sopp ne nun nga def ca ak laam muy ahadani jannaati adnin tajri min tahtiha al anhar maaxil xijr Sëriñ Tuubaa ne yàlla moo ma dem may àjjana kon àjjana ku nekk sa biir rek faw maanaam ak xéwal rek moom ngay dundee te Sëriñ Tuubaa moom mooy àjjana
te mbokk yi ñu fàttali ko aljana ak sawara yàlla jox na ko Sëriñ Tuubaa ci lu leer tey boo demee ci mbindum Sëriñ Tuubaa dana sa feeñ nee na tukki géej gi liggéey na ci liggéey boo xamante ni si yàlla ubbil na ko mboolem bunti àjjana yi waaye tëjal ko mboolem bunti sawara yi ilal nabi wajjahtu maa qad fataa baabal jinaani wa ilaynan fataa wante ilal nabi wajjahtu maa qad axlaqa baaba jahannama wa xannam xalaqa kon loolu leer la ba tey Maalik ñi yor sawara ak Ridwaan mi nga xam ne moo yor àjjana Sëriñ Tuubaa nga ne ñaar ñooy duñ juyoo sama ndigal mu ko xoolal firnde si lenn la dafa am bi Sëriñ Tuubaa woo Sëriñ Mut Lamin Jóob Dagana ba mu ñëw mu yëkkati ay way yoo xamante ni si fukki way la ak ñaar li ko Mut Lamin nettali ko Mut Lamin nettali ko mooy yëkkati ko jàng ko ndax su Mut Lamin Jóob Dagana du leen fàtt ni ci bindkat Sëriñ Tuubaa yi ci la bokkoon daan la bind alxuraan daan bind xasida en même temps daan yëkkati seen xasida yi mu ne ko nettali ko maanaam jàng ko su Mut Lamin Jóob Dagana nee na ma yëkkati ñetti bay sëriñ bi ne ma taxawal mu taxaw sëriñ bi firi ba mu àgg mu nu wéyal nee na mu wéyaat jàngaat ñetti bay mu ni ma taxawal mu taxaw sëriñ bi firi ba mat ñu ko continuer mu toppoon ba fukki wayee ak ñaar mat mu ne ko Mut Lamin mu ne ko Mbàkke mu ne ko gàncax gàngoog saa yoo leen góobee mu jébbiwaat daane ana Muhammadul Muxtaar muy sëriñ Xaafiya mu ne ko maa ngi nii sëriñ Xaafiya Mbàkke mooy ki nga xamante ne si moom moo daan jiite Sëriñ Tuubaa juddu imaamu jural mu ne ko maa ngi nii mu ne ko aljanaa ngi nii sawaraa ngi nii aljanaa ngi nii sawaraa ngi nii ne ko Ridwaan ñii nee naa ko sama taalibe lu mu bon bu ñëwee bu ko tëj Maalik mii nee naa ko sama taalibe lu mu bon bu ñëwee bu ko tijjee daal ne ko tey ñaar ñooñu de du yokk sama ndigal kon taalibe Sëriñ Tuubaa buy dem sawara moom amut te it Maalik mi nga xam ne mooy sawara day Sëriñ Tuubaa nee na am na bis suñ borom bi subhaanahu wa taala ni ko boole naa la ak Sëriñ Tuubaa lu mu la wax na nga ko def di sëriñ bi ñëwee ci Maalik ni ko dañ ñoo boole mu ne ko yow laa doon nekk sëriñ bi ni ko sa kër googee laa bëgg sama benn taalibe bañ faa dal ku bokk ci man kon Sëriñ Tuubaa dañoo garantel àjjana waaye dañoo fegal sawara te feeñ ci ay mbindam li kulli man biya taxalaqan na jaar min kadari dunya fi yemin na jaat moo leen nga xam ne aju nañ ci man mucc nañ ci sawaru adduna ak wow àllaaxira ana kan moo taalibe bi Sëriñ Tuubaa soxla ci xutba bam sës muy xutba bi nga xam ne moom la sëriñ bi mujjee xutba bi nga xamante ni si moom la sëriñ bi mujjee xutba bokk na maanaam ci biir xutba ba dama wax nee na sama taalibe yi ñett lan ci aju ci man di jaamu yàlla di ma liggéeyal benn ak ki aju ci man jëmut yàlla di ma liggéeyal ak ki aju ci man di jaamu yàlla liggéeyalu ma ak ki aju ci man jëmut yàlla liggéeyalu ma ñeent yooyu danga nekk ki aju ci man di jaamu yàlla di ma liggéeyal kooku nee na dellu ko ñu sax adduna def ko ñu la Allah dafa dee tàllal waaye ki aju ci man di jaamu yàlla sax borom bi subhanahu wa taala te liggéeyalu ma ne kooku ci fenn nëbb la nekk waaye ki may liggéeyal te jëmut yàlla kooku daan ko gisaat fii ci adduna ndax ak jaamu yàlla nekkul lu woyof waaye ki aju ci man jëmut yàlla liggéeyalu ma nag en ko juduma moom dara kon taalibe Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax dëgg-dëgg taalibe mooy taalibe bi aju Sëriñ Tuubaa di jaamu yàlla di liggéey sëriñ bi kim na ko sëriñ bi bëggee te xam ne Sëriñ Tuubaa léppam daa leer li ko fenn woon mooy leeral diine lislaam ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neex nee na nasaafatuhu
kulli min al-lahwi taharat wa sunnatuhu insa rabbi ubay kon loolu nekk na loo xamante ni si lu leeral leen gis ngeen lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xalaat wa inni ahmad kon yooyu yu amoon solo saytaane nag mënut ci moom dara moom Sëriñ Tuubaa saytaane mënut ci moom dara ndax mus naa Sëriñ Mbàkke Juuf ni ko Mbàkke Juuf man saytaane ak adduna mënul ci man dara xam nga lu tax suñu Mbàkke Juuf ne ko su ma xamee jël mu ne ko adduna ak saytaane dañ leen a bind ci sama kanam dañ leen a bind ci sama kanam moo tax saytaane pexeel na ko pexe bu nekk ñëwee ni ko cadre bu nekk ndax am na bis moom saytaane nu bis na sàmba sol mbaxana ak ay dàll ñëw nuyoo fekk seen ñëpp nuyoo ni salaamaaleykum maanaam baatu salaamaaleykum la jëfandikoo sëriñ bi ni ko bismillah mën ngaa jàll si bi mu duggee sëriñ bi ni kii gën a nuyu ma sàmba seytaane kontaan lool jàpp naa ay pexe mu sotti na mu ne waaye man daal lii moo ma ci jaaxal bi mu dugg si fekk am na benn xaal bu tege woon foofu sëriñ bi ni ko musal ci xaal boobu noonu waaye korog seytaane dafa daw wërxit ngir ak tiit nga xam ne korog ba muy daw dawe ni mi ngi mel ni golo gi daw faral laxiin ka firaaril xir bi ilaa siwaaya baakiyan di taw kon loolu ay xalaamaat la yoo xamante ni si mat naa bàyyi xel bu baax a baax ba tey dama sëriñ bi gis nañ ci am mbindam mu wax ni saa yu mu bindee daana jàng iblis tey daw wëq mu ak kuréel iza katabtu aw qara'tu har wala iblisu fawran mahamman baqaw wala kon mbokk ñu wàcc suñu kàddu foofu ñu nga day doog a tàmbali moom émission bi ñu nañ ci bàcceel rek di ñaan yàlla dal si gërëm sëriñ bi leen jox bu daje beneen yoon insha allah ñu ngi ñëpp da ngeen abonné ci suñu seen vidéo bii Yeeru Daal TV wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh